ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Habib sifflé na diggante Fils de Malaw ak Ama Baldé revanche la Fils de Malaw daa jël si revanche tey dañ ko daanoon waaw dañ ko vidéo woon ba mu jeex daan ko dañ ko vidéo ba mu jeex ñu daan ko Fils de Malaw leen day kott boobu ngay def baaxul si yow moytul sous les yeux de Leuz ak nii faral mbërëm bi lii foo la Leuz ngay faralaate lii foo la yow su Ama di contact sax da ngay bëgg mu daan ci loolu Fils de Malaw Ama yee loolu daanoo ko si Leuz nga ne sa doom bi comme waa Ama Modou Lo bi lu mu la wax li tax dawoo dugg ci géew bi Fils de Malaw Ama yee Fils de Malaw bii moo demoon ci gaal ya kii moo demoon ci gaal ya mais ñëwaat na léegi bàyyi na lépp Fils de Malaw Ama yee yow combat bu neex mais Fils de Malaw nag gars yi moom dañ ko jël ah Baye Ndiaye Albourakh fa noonu tëggal combat promoteur bi mi ngi xaar si Fils de Malaw champion bu war a génn la waaw dañ ko war a tëggal moom la ñu war a génnee déwén incha allah futur champion waaw 3 combats 2 victoires 20 défaites loolu baax na combat yi passé nañ ko sacrifié woon rek mais yàlla defal na jàmm waaw laa ma ngi dox ñu defoon loolu dinañ ko rëcc Fils de Malaw Ama yee aca Fils de Malaw aca Fils de Malaw amul daw de Fils de Malaw ay miir bi su fi nekkul woon si miir bi su fi nekkul woon amul daw de sonn na Fils de Malaw sonn na bët yaa ngi daw de. yaa ngi daw. abandon da nga abandonné waxal na leer
Abandon. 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 Abi Zahidi. Waaw. Ah. Da nga samp ni. Ah, kon baax na. Mbër. Abandon. am na kii du dara. lépp Pokola TV lay xewee. lépp Pokola TV lay xewee. kenn du la wax bu yàgg yàgg. loolu waaw loolu dafa yàgg. wala Serigne Touba. loolu dafa leer. moo amal. ak père moo kan moo moo. nee naa dafa vidéo boobu la ñu moo wax na vidéo ma ngi. moo tax sama waay la. waaw. sama waay la moo jar borom ndel bi. waaw. yow yaa tax ma watu ndel ba Serigne Touba yow la may ko. dina ñëw combat ba. Aja. xaaral may la bii moo jar. Aja. dara du xew. borom ndel bi. borom ndel bi kese lay toog waa loolu nga ne. waaw. kontaan rek. noonu la demee waaj dimanche. sa diggante ak Ama Baldé lan la. mooy yàlla ma dem bëgg sama bopp. sama doom tamit bëgg ko. boo naa loolu combat moom moo loolu sama dama ñëw loolu moom ma jooy mun ma papa dox duggal si biir géew. dëgg la. aw fan. day daal. moom moo ma jooy toppee ma ko dara toppee ma dara. dafa nekk nit ku baax am ni te yëg ni comprendre loolu laa ko ñaan. mu ngi nii mosuma ko amee fii dërëm. mosuma yëg fii dërëm may. dëgg la. mosuma ko may ñaar dërëm. ñoom daal njiite baax wàccee bopp xam nga bëgg ma man tam ma bëgg ko. dëgg la. loolu la sama diggante. moom nit ku baax la bilaay. papaam sama kër si de police sama kër nijaay Moussa Faye fa loolu nekk. dëgg la. depuis temps booy. kon nag Fall jàmm la. parce que sama waay la nit ku baax la ba Serigne Fall. mooy Pape Gueye. lu leer. Pape Pape Gueye téye. Pape Gueye waaw. Pape Gueye ah. waaw. daa war a ñëw jàpp si borom. Pape Gueye ñoo jàpp sa lamb dimanche bi. waaw. comme amaana séerase bi. bon bu ñëwul baaxul bari sëñ baaxul. mooy yow nga ñëw jënd bolok jëndal maa la bolok jàpp si sa dara. loolu sas. waaye borom suñu dëgër bi ak ko daal. lépp Pokola TV lay xewee. Pape Gueye dañoo sponsorisé Pokola TV. na gërëm dem ba ma dem. ah. ba ma dem. waaw dem suñu patron. dem. waaw dem boo nekkee patron booy suñu sama patron la demee. mais man fii daa war a defar ay t-shirt léegi fii sax na defaral maanaam benn 100 t-shirt léegi. waaw ñoo lay ñaan dimbal suñu patron bi. waaw kay. mu ma dem na jàppale maa la bu baax a baax. suñu tàmm. yow la ñuy topp. acca.